li muy am loxo neen dafa bari. loolu nee na bëggoon na daal nga waxtaan ci pour nan lañ mën a def ak affaire yooyu. ci wàllu tooke la tooke. waaw. nee na bu bañee mu dalati ko day jënd aw mboq. waaw mboq muy xam nga doomi mboq yi dafa am ci bant bu muy sax ñi koy wax gub xam naa waa Dakar duñ ko xam gub mooy bant bi ñi bi mboq yi di taxaw nga xam ne da ngay def nii di ko dindi su paree bant boobu di des da nga koy lakk ba mu xam nga dëbb ko ba mu nekk sunguf nga tibb ci tuuti waaw ci kudd gu ndaw rek def ci kaas yëngal naan soo ko defee xeeti tooke yooyu ay taabak ay loxook yooyu di la yàpp da koy dindi voilà xeetu tooke la boo xam ne day nekk ci sa biir deret di def loolu nga xam ne at bu nekk da ngay am loxo wala ngay am ay taab lu bari d'accord kon naa ñëwaat tamit ci wàllu muslaay loo xam ne dafa jëm ci wàllu xay mel ni topp rek ak waaw parce que maa ngi doon wax keroog sunguf su xonq soo gis ci wàllu sunguf ak reen sangutu sunguf su xonq soo gis rab ak toj liggéey ak dindi cat lay def sunguf su xonq sunguf su wert soo gis bayre ay matériels yi àdduna ay oto ay mbase loolu da koy yombal sunguf su weex soo gis xaalis lay maye ak ubbeeku sunguf su weex waaw mooy joxe xaalis sunguf su weex soo gis bu fekkee jaar naw yoon xaalis bu verte bi mooy bu verte bi jigéen mbase matériel téléphone portable yooyu yëpp day koy yombal ay oto sooy bu kon boobu la yor bu verte bi bu dee sunguf su xonq ñaareel faj rab faj cat dindi liggéey dindi bayre waaw gars yi ni ma koy defaree noonu moom am na xam nañ ko am na nuñ koy defaree ñetti sélection nga sangoo bu werte bi sangoo bu xonq bi doo ko sangoo bu werte bi doo koy teg bu weex bi boo ko sangoo weex bay tëj macha allah wërsëg bi moom tabarkal la day ñëw waaw da ngay gis ku naan la damaa amuti këyit da ngay gis ku naan la damaa mënta sëy yooyu yëpp fekk bu ko defaree nii xam nga ay damaa bëgg a sëy yëpp jërul ñaan li am solo mooy muccal ba fekk yi xew te boo fekkee amal sansu am maanaam muccal te mos rek ubbi ko nit bu ubbi ko rek lu mu yóotu da koy jot loo dox mu sotti waaye nekk ci réew amuy kayit mënoo génn yooyu yëpp ci gàllankoor doo nga la tudd jarul naan ma ñaanal ma kayit yow ñaanal rek sa gàllankoor yi dañ dëgg la li la gàllankoor dañ rek bu gàllankoor yi dañee rek kayit ak lu dul kayit day dañ day ñëw léegi nag garabu xay dafa nekk loo xam ne dafa am solo tey nag ci latif laa bëgg a wax pour ñiy bind ñu wàcc yaa latif waaw xay daanaka du nekk garab gooy làqatu fenn boo demee kër sëñ Saaliw da nga koy fekk ñu naan borom xay gi ngandum maami garab lay nekk gu rëy waaye boo ko seetloo rabi àll yi sax duñ bëgg a wokkatu ba ñëw wokkatu ci wokkatu ci am xay nit du ko lekk jinne du ci dëkk mala du ko lekk xay waaw te it xay gu daanu daanaka doo ko gis ah bon waaw day mën a gudd fan lool waaye mucc ci àll bi nag daanaka kenn du ko def dara waaw deesu ko lekk daanaka daal moom mucc nag la def taxaw fi mu taxaw te dane dajj nekk ci maanaam bu nekkoon fii tey waaw ci asalem tey day mujj ñu naan ca xay ga maanaam dafa ànd ak bayre ba noppi maanaam mucc nag ba noppi danaan dajj de jaral du làqatu dafa nekk garab gu rëy voilà léegi nag ci ñun nag ni ñuy wutee garab waaw bépp bu dee koy wut poftan garab goo xam ne amut dég garab gu amut dég ñun lëy lañ koy santale lëy waaw garab gu am dég ñas lañ koy wax ñas waaw doog waaw ñoom seex xam-xam dafa doy waar xam-xam gis nga dem naa Mali jamaate di cuut dem naa Mali maanaam loolu jéem na maa xam loolu lu mu doon waaye gis nga dem naa Mali ñu am nit ku ñëw na jadd nar a dee mel na kuy bëgg a dee ñu ne kii lu ko dal ñu ne moom de aw wunku la naan sawum wunku la naan xaw ma waaw ñi benn paane nañ dem wëri ko sant gajaga waaw ñu andi ko ñu ngi ko teg ci jakarta mu ñëw bi mu ñëwee dafa jël ndox paa bi mu gallax ndi ko yàbbi ñu saxal ko ki wunk wi ki naan saw wunk mi rek da koo góox rek dañ ko koo jàllale ci gémmiñam rek mu jóg toog kooku bi muy ñibbi keroog moo dawal moto bi waaw te ku sant gajaga rek lañ woyi seetal xam-xam dafa mën a làqatu waaw dafa mën a làqatu doo xam loolu noo koy mën a maanaam démontrer ba nga xam ne lii la waaye daal ñun ñi ñuy wute garab moom garab boo koy wuti da ngay dem mën ngaa jàpp ba sell soo yeggee nga nuyu ko lëy bu dee bu amuti dég bu dee bu am dég nga ne ko ñas doo ko jël ci moom dara xëy tamit wextaan wi tax na boo de ko wut ñas bu cuuc la wextaan wi tax na boo koy wut nga sànni fa xorom baa suukar xorom waaw ba suukar waaw léegi nag xay boo ko amee maanaam da ngay jël xay moom dafa am dëkk xay amul dëkk waaw kon lëy la sant da ngay ñëw ñoom maasut la nga sànn bu dee ku koy wut ci garab gi waaw nga sànni ko suukar wala xorom boo ko amul mën nga faa xëpp ndox rek
ndox doo ko xas garab gi daat ciy jël bu dee xale boo xam ne da ngaa bëgg wala gone gu jigéen goo bëgg mu mucc rab du ko jàpp cat du ko dugg yooyu yëpp du ko dugg waaw da ngay wut benn bantu xay nii rek waaw nga jël coton mooy coton yi ñuy fompe góom comme yii coton yi waaw nga def ko ci nii lëmas ko ba gisatoo bantu xay bi waaw nga ëw ko takkal ko xale da koy aar cat moom insha allah ak ay xeeti rab comme li ma waxoon ci xay gi noonu rek insha allah dana ko caba buy xëy di wuti xay dana ko musal même jigéen joo xam ne nii day am ay xeeti feebar yu tegaloo ci kawam ak ay xeeti yooyu yëpp galeenu xay rek boo ko amee waaw ay xeeti feebar ak wala nga bëgg jëkkër muy avort loo ngoro yi yàqu boo amee bantu xay en général boo ko jëlee def ko nii ma la ko wax lëmas ko ci lu weex maanaam kii daal koy jël def ko téere takk ko na wuti xay moom cat moom insha allah du la jàpp waaw surtout nga am gone nag bëgg mu gudd fan te mucc ci gémmiñu nit ñi loolu laa ciy joxe tey d'accord su dee nag lu ñuy sangoo kooku moom dana toj liggéey waaw dina dindi rab dina dindi cat dina dindi kumute bu la neexee nga jënd xay moom bu la neexee demal nga dem ci jaaykatu xay bu la neex nga ne ko jaay ma sungufu xay waaw mu jaay la ko nga boole ko ak cuuraay liban di ko suuroo moom tamit day dindi kumute waaw parce que waaw waaye nag bu dee sangu gi nag li ci gën mooy nga dem ku mel ne man nga ñëw ko xam bagage yi mu defaral la parce que xay dafa nekk loo xam ne day défense de taureau soo ko sangoo te amul wen rek waaw da lay tëj waaw man nga caa jóge moom ñàkk bay rek mucc ba kenn du la ñëwati ci yow sax far benn waaw loolu mooy tax sango gi moom na ko jaar ci yoon ma jigéen xëy la sang ma jigéen li may woo di ko ñaan ñu bare am na benn moodu bu ñu ànd ak jabar ji ne ma dooma may ma jigéen rek soxna si ne fa léegi nag kon Latif ci laa bëgg a ñëw Latif nag turu sëñ Fallou Mbacké la bu mu bëgg lool daan ko wird ñëpp xame ko mu nekk tur woo xam ne tamit képp ku koy wird yàlla du dogal ci yow ay feebar yu bari tur la woo xam ne tamit boo ko dee wird xeeti cat buy ñëw ci yow yàlla da koy woyefal te it da ngay jékki-jékki rek nekk ci xolu doomu aadama yëpp parce que da ngay gis jigéen ñi sax bu ñuy am doom dañuy wax yaa Latif li muy firi mooy comme ku uuf doomam nii tiim ko ni ngay yërëme doom ji te am ci moom mbëggeel noonu la yàlla mel ci yow comme ni nga mel sa doom doo ñàkk xaalis doo ñàkk yére doo ñàkk bayre doo ñàkk wërsëg li ci gën gàtt mooy 129 suba ak ngoon wala ngay def 129 après wala ngay def 129 saa boo jullee ba sëlmal rek nga def 129 saa boo jullee ba sëlmal nga def 129 saa boo jullee ba sëlmal nga def 129 bu dee nag dañ cee bëgg a def lim yu mag nangu na 1111 mooy laa taxaf bul ragal Latif nangu na 4444 4444 defe naa ne moom la ñuy wax dam-damu Latif kooku képp ku koy wird bu ci kanamee sa aajo dootu génn sa gémmiñ di dem ci nopp kenn aajo joo am yàlla faj ko soo ko saxalee saxal ba rawxaan yi ñëw am dëkkub lëmm mën nga leen a dundal ci sa wërsëg te doo jóg fi nga toog loolu moom mu jarra ba sax ya xam naa ñu bari ñu ko def bu dee nag koo xam ne da nga ko bëgg a accélérer 16400 maanaam 16441 la yaakaar naa waaw mooy am xawi yu rek Latif bi waaw jàpp naa ne loolu la Cheikh Bara waxtu wi dab nañu 16641 laay wax yow yaa ma yàkkamti ba 16641 mooy li gën a mag benn yoon nga koy def ci sa dund wala non 16641 ku koy def guddi gu nekk kooku nag moom mën ngaa taxaw nga ne yor naa turu yàlla Latif moom kooku moom ku koy wirde